Louis le Grand, Cinéma Mando, c'est scène tout le monde. Man da fune rek lay dem fune fune ci kay aduna te fuma dem dama molle waye pa bolle ah parce que wërna ba son xana mu dalu ni su gigi wa li mom fons na mom doon xassawna di ay way way de lan salté man sa mam da ciu ak yenen tebi dalu ni rek dadi dal terkel ak ade ke defar way ke ah Ah. Ah. Set. Ah. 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 Fi mom nokna bari wen di. Terkel. Ah. Malik. Malit. Malit. Man da sa mama bon sa man rek. Sa mam yo ke segum toni nga malit toni malit ba far de na yo tamit. Da nga kore la ba de si malit ke. Sa mam da toni mbalit ba ko rala ba far gañu rek mbug ma toni lam ay way de wa kan top ay tangoro nda sa mam da na wax na mam dekk mom bo beugé mom barké bi top la mom de liggéey la sa dal mam liggéey tarkala ay way ay nigalam rek ko man dal mbalit rek la war mëna liggéey ci dekk bi dal liggéey mbalit rek anka Il y a un balai rek, ok? Ay Fatou. Il y a un balai rek. Tarkan. Il y a un balai rek. Yeah.